جبريل جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين جاء الأمين من إله العالمين إلى الأمين في الأمين العالمين بجاره يا مالك الحق المبين فبلي ما أجي وما لست أبين ذلي بجاره عزايا واللعين ولي وجه فوق سوريا. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وكذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيغي وا دار ييب تود لين زيارة نيام سن بروم ديفال ني جامو تا ديفال لين كو djegal ñu suni bakar yu ñëk ak yu mujj nangul ñu suni jaamu yalla ta fulol ñuko ginaaw lolu ñu dëkk sun darsu masalikul jinan bi shaykhna shaykh ahmadul qadim radiyallahu ta'ala anhu mi wara tambale ak yeen faslun fit tilawati wa ma yata'allaqu biha jang alquran ak lu aju ci jang alquran mom lañuy buntu bobu lañuy dugg tay borom téré bi ne amma fawaidul qira'ati faqad raghaba fiha qawl ba'd man naqad amma fawaidul qira'ati ndal njariñul jang faqad raghaba khemem lona fiha ci njariñ lolé qawl ba'd man waxil len ci nga xamne naqad gestu nañ xam xam mune njariñul jang alquran dal li ci borom xam xam yi wax ak liñ ci diga dal lolo xemem lona ci kep ko xamne bëgg na aw yiw faman arada ku bëgg alqur'an jégué min mawlahu tuké ci boromam fal yaqra'il qur'ana nay jang alqur'an la yansahu jadud mu diko faté wuro ko faté mune kep ko xamne bëgg nga am ngeureumal yalla sun bëgg nga jégué sun borom tabaaraku ta'ala koko day nangay jang alqur'an ta diko saxal khultu waxna man serigne touba ne faman yurid kep ku beug ridha arrahman ngeureumul yalla fal yuthbitan may saxal tadabbur alquran li sabtan tal alquran saw khadim radhiyallahu ta'ala ne man nak waxna ne kep ko xamne beug na am ngeureumul yalla sun borom tabaaraku ta'ala nay jang alquran waye mu diko setan tal nay jang alquran waye mu diko setan tal la ci yalla xuppe la ci yalla digge la yalla téré yépp mu diko sétantal adim na ngay saxal tilawatan jang lizal kitab ñeel bi lepp téré moy alquran walaw salatan don te ñett la min al ihsab ci ay hizib fi kulli yawmin ci bepp bes doone hijranin ci ludut ak tongu moy bayyi kama talabatul ilmi neka way sakko xam xam nya zawantama waramul askanu lañ loho ñeel ko mune nak na ngay saxal di jang alquran fo tollu xeyta jangoo alquran wor bul def lola lo meuna jang lum new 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 sa bo xeye nang koy saxal di jang alquran donte da ngay xey di jang ñet hisib sax bo mane lu ko upp mo gën waye xeyta jangoo mom dara waruko bañ ko bayyi rek fi kulli yawmin bis bu nek na ngay jang doone hijranen bañ ko gaday bañ ko tong nek nga xamne way sakku xam xam ni non lañu def masalan ñi nga xamne ñaari ñaari dañuy nek ci maydanu sakku xam xam ñu ëpp daanaka dañuy yitté wo xam xam bañuy sakku rek duñ tala di jang alquran wala sax man na am ñi nga xamne sakku nañ xam xam ba dégg arab ba am ak yow ci arab ñaare ñaare yër téré ak dugg ci bir téré ya daanaka ci lañuy xey di gontu ba daanaka duñ faral di gëstu alquran diko jang mune lool dal yow bu mla dal wa ba'du man ak len ñi nga xamne tasawufu soobu na yoon tasawuf wa za'amu ñu ne bi annama naka la nga xamne hum ñom fihi nek nañ ci a'zam mo gëna mag minhu ci alquran wa zaaka ad-dalilu wa wala tektal zurun aw neen la wa kasibun ta fen la itam khad gharrahum warna len iblis iblis fihi ca seen wax jojje kon dal faqtarib na nga jege jege moy tandiko
لانه غير نك القران ماده كل علم موي نداي بيب خم خم في هذه الدنيا تي وخ تي بلا ادنا بخول القرم تي وخي سانغ سا من باتاي بول ديف ني نيغا خامني نيوم نيناج دانيو سوبو يونو تصوف واي نيغي جاب ني نيوم لاج نيك كات مو غنا ماغ القران lañ nek ci ay zikar wala diko yor ci ay kurus wala lañu nek ci ay kurtu kurtu ñu ne li ñu nek mo gëna fété kaw alquran lolu du dëgg ah lolu aw fen la lolu aw nar la te iblis mo leen wor ci lola ba da na ko xamne da nga nan foko fek da nan man day damay durus ci khasside rek damay durus khasside rek foko fek ma nga yor dol bu maga mag waye du jang alquran amna ko xamne mom foko fek kurusam rek lay yor waaw li toj bu deg becc ak suba ngon waye du yorob dol di jang du yor ak jukki di jang du ci guddi du len ci becc ak ñi japp ne ñom loolu ñi nek moy durus yi ñi durus wala kurus yi ñi yor mo gëna kawé alquran mu ne loolu aw fen la loolu aw nar la alquran mom ngay jital bo noppé nak loy tek do ko ca tek ndax alquran moy nday bepp xam xam bu de qasida ya ngay jang durus diko durus wala tur yalla ba nga yor diko sikkar lepp ñi ngi ko genné ci alquran kon alquran moy nday ja bo jangé alquran yobalé na lepp bo jangé alquran bo noppé nak lula neex man nga ko ca dolé kon la tahjuranhu bul gaday alquran watluhu nang ko jang mu abidan mbir mu nga aji dabetal ko moy diko saxal wastambitan nga sako ballalu ma shi'ta lula sop min ci alquran abadan faw min alulumi ci xéti xam xam مثل صالح الصلف كم واي باخي داوال با موي ني باخ ني جيت وون ناني دون باللو سي القران دي سي ген اي خام خام دي سي ген اي نجارين اس غير كلهم كن كو نيك سي ني باخ ني ني مالا واخ خرف تانغنا من لج بحره سي لغي جيجي القران ام لغ بون كو واخه موي نوخ مو باري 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 مون القران بوكو مثال وون مو ملني جيج مون بروم خام خام يوي غايو باخ يوي ci geejji alquran ci lañ tanxé seen xam xam bi limi bari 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 seen mayi limi bari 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 ñu ko tanxé ci geejji alquran ci lañ ballalu seen xam xam bu bari bobu kon alquran moy nday xam xam yépp kon bul gaday alquran nan da ngay jang lanen wala da ngay def lanen boko defé la nga nek aw fen la te iblis mo la ko taral rafetal la ko bam rafet rek waye du dara ko kullu waqtin yépp melo fi bo xamné nek na ci melo wowe مدح ربنا تغوك سونو بروم عباده جامم نيا اتصف نغا ملاو بيي تي ملوكان ووه واستهجنا تاغا جونلو موي تاغا نياولو كل صفات ويب ملوكان خدناها بو خانه ترنكو العباده جامعا حاكمم وجانبها تاغا تيتكو تخص كون داغا لاق رشد اك نجوب مون بوي جانغ القران نك da ngay xol di setantal wepp melokan wo xamne sun borom tabaaraku ta'ala min ci tag aw jam nan jam ñi kat ni lañ mel di len tag di len kañ di len bak ah yow mi jang alquran na nga jema mel melokan wowe nga xamne sun borom daf ca tag aw jam masalan boy jang suratu furqan sun borom di tagwa ibadur rahman allatheena yamshuna 'ala al-ardi hawran wa itha qatabahum al-jahilun qalu salama bam ag boy jang qadaf la hal mu'minuna allatheena hum fi salatihim qasi'un wallatheena 'anil laghwi mu'ridun wallatheena bam ag wala ngay jang suratul anfal allatheena idha dhukira Allah wajilat qulubuhum bam ag melokan yoyu sun borom tabaaraku ta'ala di tag ay nit ci bir alquran ah melokan yoyu bokay jang nga gis sun borom tag nañi jemala mel melakan yoy ñu ma allatheena yamsuna 'ala al-ardi hawnan ngay def non wa itha khatabahum al-jahiluna qalu salaman ngay def non walladheena yabituna li rabbihim sujadan wa qiyaman ngay def non waye nak boy jang al-quran batay ba gis wepp melakan wo xamne sun borom ngagne na ci aw jam ngir seen jukko ju bon ah melakan wo dal koy jema bayyi waw bari na ci al-quran de suratul qalam عما في المسائل بمنع للخير معتد أصيم ويل لكل همذة لمذة أك ينين ينين يدمنون أك ينين ملكان ألا لعنة الله على الظالمين ألا لعنة الله على الكاذبين أك ينين يدمنون ملكان يعيو نجيه من ميتا لكم ملكان
ndax fa innahu naka sun borom tabaarak wa ta'ala sorel nako lepp lu yelul ci mom moy subhanahu sorel nako lepp lu yelul ci mom ma anzalahu wacciwut alquran illa lit'amala ndara ngir nga jefali jefe bihi ci alquran kon fasta'mila nang ko jefe ndax sun borom tabaarak wa ta'ala bim wacce alquran kat jang gi baxna lol amna solo lol waye hadaf ba deug moy nga jefandiko alquran motax yantabi sallallahu alaihi wasallam da wax nan barana koy jang alquran fek alquran min koy rebb ndax boy jang alquran alquran di ngagne aw nit di len ngagne ab melokan ci ñom taw melokan bobu nek ci yow ba nopi ngay bëgg ngay jang alquran alquran nga lay rebb ngay jang alquran alquran di ngagne ñi dud wax deug taw ci dud wax ci ñaka wax deug nga dekk ah kon yoy alquran ma nga lay ngagne tayego ko motax sun borom tabaaraku ta'ala dafa wacce alquran ngir ñu jete alquran jang gi baxna lol waye nak alquran dafa lambo ay ndigal ak téré bo def boy jang nak nga xol ndigal yi diko def di bayyi téré waye mu lambo ay wa'dun wa wa'idun sun borom di ci dele ci ko def nangam waye di ci tekkoo itam ci ko def nangam ak yenen ak yenen moy ay xibaar yi gaay yu bax xibaar ñi jitt won xibaar yoy nga di ci jël ay duros ay ibar ñi ni lañ def motax sun borom def leen ni kon loolu moy alquran mune wa faddalu gënal nañ khillataha neewu njangma bil fahmi and ak degg ga min kasaratiha ca bari ga bi khayri fahmin ci luddut degg is ba nga xamé na ta'in dana gar ñu né ah ngay jang alquran nak di jang lu neew waye li ngay jang nak fexé nga yang koy deg yang koy jëfé itam ñu né dé lolu mo gën nga jang lu bare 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 té li nga jang déggoko baba ak li nga jang jëfé woko donte yépp baax waye bén nak mo gën ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxon na né boy jang alquran wenn harf wo jang ñu fay la ci yiw mu né duma né alif lam mim bén harf la waye alif fukki harf bén harf la lam ben araf mim ben araf kon nga jang alif lam mim am nga fanwere yiw waye nak ki nga xamne dafa jang lolu te deg ko la alquran di wax and ak diko jefe nak ah bu ki jang te degut te jefe wut bu amé fukki yiw nak wala mu am ben haraf wala fukki yiw yow may jang nak ya koy epple fuuf ndax yow da nga bolé deg li alquran di wax waye da nga bolé dang ca bolé itam jaar ca yoon wax waxila waxef na sax inna khayra zi tadabburin naka kudut boromuk setantal laysa lahu deed muliko yinyal ajrun ak pay ladazil qadri fa dogal ba waxila waxef na itam bil haksi ca safan ba mune wax nañ ne ki nga xamne da fay jang alquran waye limi jang setantaluko day jang non rek muy wey mune ko fa day limi jang du ci am ak pay mune am nañu wax lolu ci borom xam xam ya way waxe la bil acte am na ñeneen ñu wax safan bi tam ne ah ki jang donte septantalu donte xamut limi jang donte degut batay def nako fay mune ñaar wax yep rotti na ci mune wala kin na waye nak al khilaf wute ga fi ghayri fi ta'allum nek na ci ludut borom xam lu ga bila khilafin ci ludut ak wute mune waye nak wote gi ñuy wax naan ki jang tay septantal ak ki jang ta septantalut ke da nañ ko fay ki duñ ko fay mu ne way nak loolu bañ koy wax ki jang ngir mokal bok ci ndong li nga xamne mi ngi yor jukem nek ci di daara ji di jang koko ñaari ñaari septantal du ko yomb lutax moy da fay xinte wo fexé nu mokalé jukem bi rek fexé nu mokalé alquranam ji rek koko ñaari ñaari du ci septantalante kon biñuy wax setantal dal moy ki nga xamne ciobare bopam lay jange koko dal da wara setantal mo gën ñi amna ci borom xam xene bu setantalut limi jang lu ci am dara waye amna ñeneen ñu ne tam bu setantalut dana ci am dara waye nak ke di jang tay setantal te di ci waru akay def ndigal yi bayi tere moy ep ak pay pouf duñ tollu wa naqlu tuhal nañ an walad al abbas jele ci doomi abbas jota moy abdullah ibn abbas alayhima yalla nek ci mom mok bayam ridwan rabbin nas ngeureumal borom nit ñi jele nañ ci mom tafdila rak'atayn
gënaluk ñaari rakka dong bi ixtisaari ci digg doom nga xamne ñaari rakka dong ci nga yam ëppaloko yéesaloko ma ha tafakkuri and ak ngay xalaat bil fuadi ci sa xol ñaari rakka yoyu mo gën ala khiyami ci ngay taxaw kulli laylin guddi gep wal khalbu wal fuadu tamir mom xol ba shahin aji fala bi xaflet and ak ciagante kon dal falasim nga taxok ijtihad ak farl mo jele nañ ci abdullah ibn abbas nga xane sahabi bu magga magala nga xane mom lañuy dakante le hibrul umma nga xane bayam abdullah doomi abbas la abbas abdul muttalib moko jur al khurashi la al hasimi la batay mi ngi juddu atum ñettel ba lay ñeek gaday ga waye mi ngi faatu itam juro manam 68 ci gaday gi abdullah ibn abbas mom mi ngi juddu makka ci jamono asru nubuwa la feñ mu takko yonante bi sallallahu alaihi wasallam mom abdullah ibn abbas mom net na ci yonante bi ay hadith yu bare mom la ñaan yalla mom lañ sun borom tabaarak wa ta'ala ñaanalon ñaanam gu siw goge yalla nang ko deggalo diine ta nga xamal ko ta'wil abdullah ibn abbas mom andon na sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu ci ma'rakatul jamal ak ma'rakatus siffin dafa mujj ci mujj dundam nak ay batam dafa muru won Taif la mujjon dekk fa la mujjon fatu bude ci sahihul bukhari ak sahihul muslim lim ci net ak fanen fudul fof sax bi mana liñ ko dajale ci ay hadith yim net jeel ko ci nabi sallallahu alaihi wasallam matna jinni hadith ak juroom ben temere hadith ak juroom ben fukki hadith li wax ji bo deme ci at-tahzibul asma bu imam an-nawawi dang ko fek ci jukki bu ñeek ba ci xatum ñeen fuku non la ko wax abdullah ibn abbas neena ñaari rakka rek nga julli ko yam ca doli wo ca dara waye ba ngay julli ñaari rakka yaangi xalaat ci sa xol mo gën nga taxaw guddi gep fanaani ko nafila waye sa xol ma ngay fof sa xol ma ngay tiaxan hadith abu abdullah ibn abbas bobu ibn mubarak netti nako julli ko ci hadith ibn abbas mu nek hadith mawquf ci kitab az-zuhd wa raqaiq ci xatum 288 ibn kathir itam andinako ci tafsiram ci suratu ali imran ci aya 192 ak 194 ci xat jukki bu jekk bi ci tafsir ibn kathir ci xatum 163 kon gis nga jang alquran andak setantal ga gis nga ngene lim lambo abdullah ibn abbas neena ñaari rakka yo xam dang ko julli kesse waye bi ngay julli ñaara kay nak sa xol bi lepp alquran ji ngay jang yaangi setantal mo gën fuf nga taxaw fanane nafil la ba asaman set waye li ngay jang sam xel ma nga ca wëndelu fu nek motax mo ne aad na nga taxo nak farlu ci jang ak setantal adabuha ay teggina mom jang alquran inda alfata ca chamsa ad-daymani tamo imam ad-daymani bo jang alquran bëgg nañ nga lambo ay teggin yo xamne jang alquran daf koy lambo teggine yoy li ci ñëk moy tafahurul badani moy nga labu yaram manam boy jang alquran da nga wara and ak lab and ak ñap taharatul hadath ak taharatul qabas saw yaram na set bu ci dara sobe tak sayere kadhalika bu la japp waré nga japp bu la sangu joré nga sangu bu lay yoy yep mëno ko nga tim wal makan bërepp bi nga tok bi jang itam bëgg nañ mu lab nisluhuma seen kem ñem ñaar tadabburul maana ngay setantal maana ya ma asakinat andak ak dal ma hasiyati andak ak soccu suri'a bok yona lef nako wa kawnuhu ak nekam mustaqbilan mi aji jublu qibla ma haqsuhu andak ak toroxlu mutrikh ra'si mi aji segal ji bopam bi waqarin ci wegel la khudu waay li jogen muy toroxle ci kaddu mune teggini jang alquran niko imam ad-daymani waxe moy boy jang beug nañ nga lab labuk yaram ak labuk labuk yere waye itam rawate na labuk xol nak mo gën boko mané waye nga gor gor lu ci rek bu yagge da na dik ci yow labuk xol moy kañaan ak reey ak naw jef ak ngistal ak yep ngeen ci sa xol bërepp bi ngay tok di jang na lab li ngay jang na ngay setantal maana ya jang ko jang mu tey mu andako dal boy jang nga andak ak dal yow tam sa jëmmi bop sa jëmmi yaram nang ko dalal sa jëmmi yaram nang ko dalal yaro
bëgg nañ bala ngay jàng nga socc sa gimiñ xeeñ maanaam sa gimiñ set wecc bëgg nañ booy jàng nga jublu penku ànd ak toroxlu sëgal sa bopp waaye waxuma ngay toroxlu kaddu mooy di jàng di ngiing mel na jigéen joy jàng déedéet bu ñuy wax toroxlu toroxlu kaddu waxuñu ko waaye toroxlu jëmm ngay toroxlu gis ngir yunda bu def na sopp at tafkhimu dijjal ga ay lima ci jublu mooy an yaqraa mu jàng ala qiraati rijaali ci njàngum góor ña jëhrin ci biral wala yakun bum nekk xaadia sawtin di aji suufeel ji kàddoom mooy di aji toroxlu ji kàddoom kan nisaa mel ni jigéen juy jàng mu ne bëgg nañ booy jàng nga jàng njàng mu dëgër njàng mu góore waaw njàng mu dëgër ni nga xam ne noonu la góor ñi jàng mooy bul jàng di ngiingantu ak di damm baat mel ni jigéen juy jàng ak lem leemal mu ne wasi tarannumin boroomu rannam talu mooy ki nga xam ne dafay wayantu bi laxnin ànd akuk daaj sa xisaa na nga jàpp loolu itam dañ koy aaye di jàng di rannam talu aka daaj aka dem aka ñëw aka mel ni njàng moo xam ne li ngay jàng dafa mel ni da nga cee bëgg a feccaale waaw di baamtu kàddu gi dem aka ñëw te bokkut ak ahkaamu tajwid yi nga xam ne moom la borom xam-xam yi tëral waaye yooyu yaay jàng di dem aka ñëw di jàng di dem aka ñëw waaw di xëcc xëcc yu ëpp yoo xam ne jéggi na dayo yu weesu xawaayit yiñ tëral wala ngay daaj di laxr laxr mu ngi waxee mooy nga dagg baat foo ko warta dagge wala ngay taxaw foo warta taxawe mu ne yooyu yépp dañ koy moytandiku ci am njàng ba tey bokk na ci teggi ni jàng alquran wa an yurida ak mu namm wajha zil jalali jëmmi borom màgg ga bii ca njàng ma bilaryan ci lu dul ngistal wa naylil maali ak am alal mu ne booy jàng na nga jàng bokk na ci teggini jang alquran itam wa an yurid wa tasil jalal boy jang na nga jang ngir jëm yalla kesse jang ngir def ko jaamu yalla kesse waye nak bul jang ngir ngistal bul won nit ñi sax mokal bul won nit ñi sax neex baat bul won nit ñi bëgg nit ñi gis la ci jang mi ngay jang ndax boko defé li ngay jang do ci am dara wa naylil mali bul jang itam ngir bëgg am alal jang ngir bëgg nit ñi dila jox alal lool itam bu ko def yow dal na nga jang ngir jëmmi yalla sun borom tabaarak wa ta'ala wa an yakuna ak mu nek mom mi jang saata adbin di borom ak yaru ma qur'an rabbih annak alquran boromam ji kama qad waqa'a nak mutabbe bo jang itam alquran ji ngay jang nang ko jox cir wormal ko fonk ko naw ko magal ko bul tek ter bi ci suuf bu ko salfañe bu ko def lo xamne dal li da fay wane ni joxoko ciir jëmmé alquran ji nang ko jox ciir moy téré bi waye jëmmé li ngay jang itam nang am téggine ak mom wane na waxi xamne waxi sun borom tabaaraku wa ta'ala mom ngay jang bi ngay jang mustahdir ngay aji téwal fi zihni ci sam xel ndir muy aji téwal fi zihni ci xel ni annahu naka mom kat hadara téwna munajiyal mawla muy aji déyal ak boromam wayat lo tamuy jang ma shafar lam bind boy jang yor téré bi di jang wala li ngay tari da nga wara japp ci sa xel ne yow mi kat da nga déyalek sun borom taxaw ci kanam sun borom tabaarak wa ta'ala di jang te kat bo defé lol ci sa xel li ngay jang dang ko jox téggine yu mat seuk dang ko jox warma ju mat seuk ndax kenn ci ñun kat bu togon ci kanamum serignam di jang mo xam lamay jang wala mu tok ci kanam serignam yek ne serignam nga tok ci kanamam daf koy wormal lol jox ko ciir waw kon nak su ko defé da nga wara istih manam da nga wara tewlu ci sa xel bi ngay jang yow mi kat mangi tok ci kanam sun borom tabaarak wa ta'ala ci niñ ko meuna deggi sun borom moy mangi jakarlo mom mangi deeyale mom di jang su ko defé ngay jang nak liñ bind buñ waxé jang liñ bind moy bul yaq baat bul dam maska bul xëcc lu ëpp lo wërta xëcc bul jang manen jang mo xamné jangum shaab la nga xamné sahaba yi xamnu ko won yonenti bayu ko waliyakuna nek khari'an aji jangaja kaman melne ko xane yarahu mang koy gis subhanahu tudna sallam laysa lana det munuy ñeel ci waxu kenen ku mom li an man ndax kep ko xane lam yarahu gisut yalla bil ayni ci bet fa innahu naka mom yalla sun borom yansuru dana xol kul aynin jep jëm boy jang itam nam la waxon fele rek nga melne yaangi janaw sun borom tabaarak wa ta'ala na nga melne yow mi jang yaangi jan lok sun borom tabaarak wa ta'ala
bu fekke amo maqama amo dayo amo daraje ju tol nonu ne yaangi jamlo sun borom tabaraka taala nga japp ci sa xel ne sun borom tabaraka wa taala mom mi ngi lay gis mom reccio li ngay def ak say harakat ak say sakanat ak say sef ak say khalat ak yep mi ngi koy gis su ko defé kon boy jang li ngay jang nga wormal ko jox ko ciir bu nek jang di waxtan wala ngay jang talali tank wala ngay jang gesto da nga tok tok yeen wi yiw hein lap djiblu penko jang li nga meuna jang andak di setantal bo jange ba son nga dalu baye wa moga mune walay sa tukrafu desul sip la dastiqati fa way deugar ni may ci borom xam xam ya qira'atun jang fi ayyima awqatin ci waxtu wum man di don mune borom xam xam yi ma tan wax ne alquran dal waxtu wu nek man nga ko jang waw siwuñu ko du suba du ngon du guddi du beccëk du wenn waxtu wu man di don li fek yaangi am lab dal waxtu wala neex rek man nga jang alquran amal ladhin dal ki nga xamne manaha terena minha ci mom jang alquran min baadi asrin ginaaw takusan ko ko dafa inna lahu wa naka terem goge lan yusma hadith ko deg mune ki nga xamne nak mom dafa japp ne terena ginaaw takusan ken wuri ci jang alquran mune a koko terem goge dañ koy baxñ bam jek ñu dello koko ñu ne ko sa tere gi ngay tere ket ken du la ci diglu ndax alquran amul waxtu wuñ ko wara jang ak waxtu wuñ ko wara jang waxtu yep lañ ko wara jang li annahu ngir naka mom mi aya jang alquran ginaaw takusan loolu la bëgg wax mom mi jang alquran ginaaw mom mi aya jang alquran ginaaw takusan terem gogu des ko deg bañ ko laaje melni dañ ko laaj wa lutax nga ne ginaaw al takusan ken do ci jang alquran mom allalahu layelena waxam joju bi annaha naka waxtu wowi dirasatu ahli yahudin moy njangum wa yahudiya fan bi fan nga sanni qiyasuhu qiyas bobu mu def mune mom kat ginaaw dafa jappane alquran waxtu wi ginaaw takusan ci la yahudi def sen jaamu yalla yek sen jang yoy ñi jang ci sen ki ginaaw sen waxtu wo waxtu sen waxtu la nak woru ñom ma sen tek ñom di jangal nok ñom mune qiyas bobu mu qiyas dal ken du ko ci diglu dañ ko koy baye rek amna waxtu yo xamne nak alquran waxtu yep lañ ko wara jang waye amna waxtu yo xamne nak boko mané tamu nañ nga cey jang motax mo ne afdaluha li gën ci waxtu yi ma moy la nga xane fi salatul layli nek na ci julli guddii wajaw fihi rawatina khajam ba al akhir bay aju mujji faqbal na nga nang wa qawli sama wax mo ne nak jang li ci gën moy alquran ji nga xamne dang ko jang ci biiru julli dang ko jang ci biiru julli rawatina li nga xamne julli guddii la budé guddii gi tam rawatina xaj bu mujj ba moy 3 heures jëm fofu mune kon dal nanga nangu sama wax ji waw jang yep bi jang daj alquran bi ngoy jang alquran ji nga jang ci biiru julli mo gën ndax dang cey am ñaar biñu waxe julli gu itam li nga jang ci julli guddii mo gën julli guddii yep baax waya rawatina xaj bu mujj ba nak moy 3 heures japp 4 heures jëm fajar la nga cey jang alquran diko cey nafila mo gën wa hakasa nak nonu baynal isha'i digenté ge wal maghrib ak timis itam waxtu bu baakha jang alquran la wa ba'da subhi ginaaw suba itam waxtu bu baakha jang alquran la bin nususin nukhbi ci yaqub tanex ya ndax xam nga ñaari waxtu yoyu budé digenté timis ak ge ya dafa nek waxtu bo xamné waxtu 10 ci nafiqi la ngir julligo suba itam kazalik legui ndax suba itam suba ak suba itam ginaaw suba dafa nek waxtu wo xamne dafa 10 ci bakkan ndax da ci bëgg nelawat te waxtu yoy nga ci jang alquran nak waxtu yu am solo la wa yawmal isnin bisb altani itam waxtu bu baaxa jang alquran la wa yawm arafa bisu arafa bisbu jaa baaxa jang alquran la wa jum'atin bisu aljuma bu jaa baaxa jang alquran la summa alqamis top alqamis faarifa nga xam lolu yep lu baaxa jang alquran la boko mane diko ca jang lu bare bare amna solo wa faddalu gënal nañ qira'atan jang alquran bi nazarin ci xol fi mushafin ci kamil ala siwahu ci lanen lu dutu kamil kon fanzuri na ngay xol mune gënal nañ kët boy jang yor ab téré wala aw kayit wala alwa di jang di xol mune ñu ne mo gën ngay jang ci di tari rek manam li nga xam dang ko jang mokal nga diko tari
li nga jang diko lire yor bet diko jang tim ko mune mo gën kon nak famzuri na ngay jang di xol ndax fa kullama bepp bo xamé ne kharata jang nga fi mushafin ci kamel li wa ci rabbika ngir jëmmi sa borom akhi yow sama bok khaffafta dana wayfal rabbaka mom sun borom an walidayka walista ñaari wajur fi umurul qabri ci mbirum bammel bi ismi zil jalali ci ndigalul borom magga doona nukurin ci ludutuk weddi mune ndax wax nañ ne kat bu fekenteene yow da nga yorop téré di jang di xol ta la ngay jang ngir jëmmi yalla sun borom rek ka tax ngay jang lola mune koko day sun borom dana wayfal sey wayjur dana wayfal seen mbiri bammel bu fekenteene dañu nekkon ci ay tonof talof dañu nekkon ci ay jafé jafé sun borom dana wayfal seen mbir lepp nak ci ndigalul sun borom tabaaraku ta'ala ak ngi baxam waman kep ko xane xara jangna li qur'an niyal al qur'an bin nazar ci diko xol yor tere yor juk bi di xol wala alwa wala kaybi wala mutim ko ci portable nga xane mo xew legi koko day mat'ahu danako yobulul rabbul wara borom minefi bil basar ci ab gis ki nga xamne yor na tere di jang al qur'an di lire koko day yalla sun borom tabaaraku ta'ala man nako xewale ay beut yu leer man nako xewale ay beut yu set muqaffifan mir mu aji wayfal itam an walidayhi ñaari wajuram fil azab ci bugal wala yakuna ni donte dañu nek simtisabir askano li shirkin ci bokale mune koko itam nga xane mi ngi jang lire koko de sun borom tabaaraku ta'ala dana wayfal ñaari wajuram ci mbugalum bammel donte dañu nek ay yefer jang goge muy jang di lire ak xol sun borom dana ca barkel jangama ba dana wayfal mbugalum ñaari wajuram donte dañu nek ay yefer wattamahad dajalon yabun fuk ak ñaar min as-sahbi ci sahaba ya hala tafdilihi ci geunal njangum xol hala kaseeran ci lu bare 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 ci ludut njangum xol umila bu jefef nako mune lu mat fukki sahaba ak ñaar dal ma se nañ dajene di jang alquran di xol mo geun fuf ngay jang alquran ta xoloko mune wa ba'dhum len ci ñoom ñal ñane jang di xol mo geun allalahu layale nañ ko bil kawni ci nek na mom jang xol askhala di geuna soxla lil lidani ñal lami wal aynain ak ñaari beuti ndax len ci borom xam xam yi dañ ko layale ne jangum xol boy xol mo geuna occuper ci lami bi maana lami yu day xol day wax waye tam beut yi di xol wa qalbihi ak qalam bi wa yadihi loxo bi walbati kedi wal hijra ak penk bi moy lup yi nga xane mom nga tek tere bi ma atadabburil maani an ba bi sattantal maana ya fadri nga xam lolé ndax wax nañ ne boy jang di xol ci la lol lepp di gëna ki ndax beut yi di xol araf yi lam yi tam ci lay gëna mëna sattantal di teelu xol bi tam ka dalika loxo bi yor tere bi walbati penk bi nga tek tere bi andak ci ngay gëna mëna sétantal manaay waye nak loolu bi ci sart fa in takun dem dana nek am dhahri al qaybi ci ginaaw faddu manam njangum tari ajma ha di gëna mëna dajale yel xal bi ñel xol ba ma ta dabburil maana andak sétantal manaay mahan bolem seen min al qiraati ci jang bi mus'afin ci kamil nasara bo xane xol na kone fa innaha nak njangum tari momé tafuqha dana kawé njangum xol ma kama dhahara nek mu feñe mune bu fekente na yow boy tari nak ci ngay gëna mëna septantal ci ngay gëna mëna dajale sam xel ci ngay gëna mëna teelu li ngay jang ci boy jang di xol ko ne bu wa jangum tari ma bu wa moy gëna kawé jangum xol fa adamun nazar ñaka xol kul yawmin bepp bis fi musafin ci afkamel kuriha sibna sibef nako indal qawm fa nit ñi mune nak xey suba ba ngon ba jant bi so to xolo ab tiere a lolou nit ñu bax ñi sip nañ ko dama jëlélé nak nga xey so bu ngon ta jango aw xam gis ngir nafratun ab kholin wahidatun budi ben fil mushafi ci ab kamil tu'addu des nako lim khurbatan mudi ak jaamu yalla bi khawli salati ci waxi dawal ba ñu ne alquran waxuma la jang gi waye xol gi ngay xol téré rek xol gi ngay xol haraf rek ñu ne lolou des koy jappé mudi ak jaamu yalla non nga xamné non la ko borom xam xam salafi wax legui nak boy jang ndax da nga wara jang lu bari wala da nga wara jang lu neew
lolu nak ci la borom xam xam ya wuté su ko defé kon ngir baña guddal rek motax dañuy yam fofu inshallah ba amaat ak jotaay ak yeen doga motuli buntu bi buñ ko motuli itam ta mu dess ñu jall ci benen buntu rek li tax ñuy guddal dars yi liko waral moy guddu go xamne téré bi guddu nako to buñ defut ni diko def dars yu gudda guddu man na am téré bi lu gawa jeex ta kuñu fi yalla baye jamm nawet baangi jublu ci ta bu nawet bi dikke mom xam nga baykat mom da naka lam doon def daf koy laf motax insha allah taala ñuy jël dars yu xawa gudde nonu di jéggulu mbokk yu bax nak ci guddal bi ñaan sun borom def ñu deggal top wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu